Cheikh bi laaj bi mi ngi joge Mauritanie ki neena mom day jaay ay yere mais mu am yere bo xamni dafa am ben marque bo xamni ci marque cigarette bi mo ci nek am xaritam buñ ko li dagalon ko fay jaay parce que da fay dugg ci wala ta'awanu 'ala al-ithmi wal-'udwan muni ndax lolu mu ko wax nonu lo wala man na jaay rek ay tichetam ak yere mi alhamdulillah cigarette day dafa haram da yenen poli ci dess ne koy tok yep kon nak du jaay yere yo xamne dañ ci tax mu koy publicité wala mu koy baxal wala mu koy siwol lolé solga du dagan su solga dagan sit nak jaay ga ci bëni bopum du dagan Allah ta'ala amin.